wajaani te dikkal na ma min rabbi kulli kawnin tukkee ci buurub bépp mbindeef subhanahu soleel naa ko lépp lu yellu ci moom an na lu am nga bi xëy aw ni ci ngeen ci ndimbal xataa nazamtuhu ba ma way ko nizaaman aw way jaami xan wu di aji boole li kulli xayrin ñel yépp yow daa fi xante aji jiñ kulla charin yépp ay leen yàlla mi dimbalee nag daal may dimbale rek ma taalif ko nii muy taalif woo xam ne àgg na ak jàmm te ëmb na lépp luy yiw mucc ci lépp luy ay day dàq sax lépp luy ay ba mënees naa wax ni sax day jaamia maania jaamia mooy ëmb na lépp lu ci war a nekk maania mooy dara lu ci waruta am amu ci muy ñoddi wépp yiw di jiñ wépp ay waru dama asiidu baraana ma dolli fii mawdihin ci ab béréb shay'an dara lam yakulul amutoon fi nasri ci weesaroo li yenn faxaa ngir mu jëriñ al balila aji gàtt ji xel mu ne lu bari sax danga gis béréb ma yokk fa loo xam ne amutoon ci weesaroo man maa ko yokk foofu rek ndax bëgg ki nga xam ne xelam daa xaw a gàtt buy jàng téere bi rek man caa jëriñu bu baax a baax sammaytuhu tudde naa ko mawaahibal quddusi may sellaa kon ba fii nazmi nafri cheikhina ci way wesaru sunu sëriñ as-Sanusi te moo di as-Sanusi kon nag nee na la as-Sanusi wesaroon moom laa soppi way ba noppi nag tudde ko mawaahibul quddus wallahu yàlla rabbuna mi sunu boroom aha dana yàlla nan doole musal abadan faaw min charri shaytaanin ci ayu saytaane wa xaasidin ak aji añaan xasada kook jëfe na kañaanam yàlla mi buur te moom rek moo mën a musale yàlla nan boole musal ci ayu saytaane ak ayu képp ku añaan ba noppi di jëfe kañaan nga nasaluhu dana nu ko ñaan kaw na nizaami nekkuk sama wayi junnatan di pakk maanaam di kaaraange di luy aare xandi saidi wali sawara wa sabilal jannati te yoonu ajjana yal na yàlla def téere bi muy téere boo xam ne daal day taxa mucc ci sawara daal di waaxu rek wuti ajjana wa an yakoona ak mu nekk xaalisan di aji sell min kullima ci lépp loo xam ne yashiinu foo dana ko ñaawal wa an ya jurra ak mu ñoddi an ni ama xéewale yàlla yàlla def téere bi mucc set wecc ci lépp loo xam lu ko mën a ayubale daal bañ koo jege bañ koo laal te mu ñoddul nu ay xéewal yu bare wa an yakoona ak mu nekk xayra zaadi di ngeen jóbbal li ñeel ma fil xabri ci bàmmeel wal xashri ak pang ba wa fi tanaadi ak ci bisub wootante ga maa ngi ñaan yàlla mu defal ma ko mi ngeen jóbbal fa nga xamee ne fa la yóbbal baaxe te loolu mooy te dala ca bàmmeel jëme ci buñ dekkee ba ñuy jiital nit ñi jëme ci fa ñuy taxaw ak buñ taxawee foofee ci bis penc wa an yakoona ak mu nekk waaq yeen di aji fegal li kulli man ñeel képp koo xam ne xawisa mokkal na ko aw fahima wala mu dégg ko dégg googu mooy déggu xam max naa yi di fahmu min kulli fitanin ci mboolem ay fitna bi jaay ahmad ci darajey ahmad ash-shafi'i kay ajramoo al mu'tama kadi kuñ tànn wal ambiya ak darajey yonante yi wal awliya ak darajey wali yi wal ulama ak darajey way xam ña maa ngi ñaan yàlla képp koo xam ne rek mokkal nga téere bi mbaa nga xam maxnaa yi yàlla aar la musal la ci lépp luy fitna loolu lépp nag maa ngi koy ñaan ci darajey yonante bi ak darajey yonante yi ci des ak darajey wàllu yi ak darajey borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam